ak mboolem délégation bi mu àndal bépp bàyyiwuma kenn. xam naa lim gi nag dana jafe ndax Ablaye Mbaye tudd na leen ñoom ñëpp waaye dama koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne suñ dooma ba noppi nekkal leen ci dëkk bi nekkal leen fi te teewaay bu rafet di nuyu Serigne Assane Mbacké mii nga xam ne lii Ablaye wax ci Serigne Cheikh Thioro mooy ñoo bokk jenn maam ba ma tuddee doom ak léegi ëpp na juróom-ñaari at yaakaar naa kon ko amum cër ci man la di nuyu Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly maa ngi ko koy seeral démb addi yu mu fi doon andi waaye juróom ci boppam moo ko andi woon moo magam Serigne Cheikh boole ma ak moom waaye mu jàpp ko lépp lu mu nekk rek bu dikkee wax ma ko te di ma diglu bu baax wutalu ma waajuram ndax waajuram fii ma toog nii 2017 boo Sëñ Sidi Muxtaar moo fa ne la jógee Sëñ Muntaxa ñëw ne ma dama la koy dénk ndax moom dañoo yàgg lool ñoom ñaari ñi dama leen dénk lépp loo gis ñu def ko te waruñ ko def nang leen boobu ba mu ñëw nga yedd leen waaye jàpp nañ ko te topp nañ ko ñu ngi nuyu Sëñ Mbàkke Sylla mi nga xam waru wax sa tur di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di la sant bu baax a baax di la gërëm ndax xëy na gise bi géej na xëy na gën daaw lañ géej gise waaye le Sëñ bi daa wax nit danga koy jàngal ba ma ko ni Faatiha lu ca dolli ko nga xam ko lu ci wàññi ko nga xam ko waaye bi ma la njëkkee gis njëkkee xàmme dëgg-dëgg mooy màggalu 2023 bu ma juumut ci waxtu timis booba nga àndoon ak abi si ñoom waaye ba ma la gisee rek laa gis cofeel gi ci sama digg yow ba ñu fi teew ñëpp ko seetlu di ma ko wax sax ne ma ko am ci yow ak cofeel la loola nag yàgg na boo ñëwagule ci nguur gi ma jàpp ko waaye ma gisit ni nga fonki këri diine yi ñëpp la ko seereel ndax dégg mu ko soxlaam yi waaye ñëpp lay seereel cër bi nga leen jox loolu nag kon Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine dama masa wax ju am solo boo la fi Abdou Diouf jógee ci Abdoulaye Wade mu ne ma nit daal li alxuraan di wax naan asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum moom mii di Ablaye Ndiaye sëñ bi moo ma boole moom daanaka taalibeem yëpp la ma booleel ndax cofeel gi am sama digg ak moom te doom njabootoon gépp noonu lañ ko toppee ba nëgëri kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la sant bu baax ci sa taxawaay ndax yàlla def na bis biñ la sampee def la président assemblée nationale ñi Sénégal gépp ko rafetlu ñi ànd ak yéen ak ñi àndut ak yow ñi àndut ak yéen loolu nag jikkoo koy maye te jikko rek am solo wa innaka la ala xuluqin azim kon nag loolu dañ la ciy gën a ñaax ngir xam ne cër moom suñ boroom ko joxe doomu aadama mënu koo xëccal boppam waaye bu la ko joxee daa am lu koy sàmm la koy sàmm mooy jikko kon ni nga doon doxee ba nëgë ni ba ñi nga xam ne yaa bokk ñoom jaboote leen ñëpp maase ci rafetlu saw doxin loolu nañ ci gën a wéy te xam ne yaa ngi ca yoon wa bu la ko dara yàqal bu la ko àdduna yàqal bu la ko leen yàqal ndax àdduna rawat na fii ngeen nekk muy nguur ñëpp mënuñ faa nekk ñii dañuy nekk ci nguur ñi nekk ci opposition yéen ci newoon démb yàlla def tey ngeen ne fi kon li nga xam ne ñëpp seeral nañ la ko muy ab defarkat loolu dama la ci gën a ñaax di la ci gën a soññ ndax yow ñi nga bokkalut parti sax jàmm nga seq ñoom te loolu mooy Sénégal noonu la ñëpp war a def ndax politique wërte indi ak noonu wutee xalaat la ndax bu fekkee li ñuy wax dëgg na ku ne ak sa xalaati bopp ak na nga gisee ne réew mi nii koy doxal loolu nag mën ngeen wutee xalaat waaye wërte jur ak noonu te gis naa ne yow noonu ngay doxee kon maa ngi la ci soññ ci loolu di la ci ñaanal itam
yoon wi ngi ci teg yàlla gën la cee defal ay ndam ba mu gën a yaatu gën a yàgg te mission biñ la dénk suñ borom defal la ci ndam ndax ñii seere ñi ngi wax ne yaa ngi koy doxale bu rafet loolu nag kon boo ko defee Sénégal gépp nga ko defal ndax assemblée ñëpp xam nañ ni mu toll cim réew boo assemblée doxul na mu war a doxee rek lu bari dana sooxe lu bari dana gàllankoor kon nag xam gi nga xam Sénégal ndax am réew boo leen di jiite dangay xam réew ma na mu bindoo ndax li war a am bokk te li mën a nekk te li mën a nekk rek mën a am solo ndax li war a am boo ci bëggee sukkandiku it te xoolal li mën a nekk da ngay sonal sa bopp wala sa coono bépp da nga koy jeexal ci lu amul njëriñ kon fu ci ne da ngay xool réalité yi te loolu lu ci ne day am lii nga wax léegi ci modèle yoonu murit Abdoulaye di yaakaar naa mastama man sax gisuma téere bi mastama wax ne ma bindoon na ci yoonu murit yaakaar naa 1978 wala yu mel noonu ne modèle économie murit dafa mel ne kon yéen ak moom soriwu leen xalaat ndax li may dégg ñu ne moom ngeen di jàngale ci seenu yoon fekk na Sëñ Tuubaa bi mu woote jumaay Tuubaa yam waxoon daanaka soriwut ak li ngeen di wax yéen ndax mooy daa waxoon ne lépp lu ngeen bëgg na ngeen sukkandiku ci seen bopp moom sa bopp man sa bopp ak ñeg sa bopp kon jàpp naa li ngeen di wax dara jiitu ko te bokk na ca kàddu ya ba muy wax dafa wax ne ni ngeen ci def li ngeen man ak li ngeen mënut lu ngeen ca mënut ngeen dem laxasaayo wuti ko ci anam gu sell te fu ca seen kattan yem ngeen doo xaar fa incha allah baax na suñu son te rikki nag maa ngi leen di waxtandiku leen lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it dañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine kon demee ne yéen ci loolu ngeen sukkandiku da caa teg ne ku la mënal sañal la boobaa nag yàlla na ka la war a sañal daa ndax jumaa jiite nasaraan yii bu ñu ci xamoon sama bëgg waxuma ñu nangu ko sax waaye mën nañ ma ko tabaxal waaye bu ñu ma ko tabaxalee lañ ma ko jaay ndax njëgg dana ko jaram jot kon yéen day mel ne li ñuy wax istinbaat yëpp ci yoon wi ngeen ko dëppoo kon ñu ngi lay sant bu baax di la ñaaral yàlla suñ borom mottali sa mission di la dénkaat nag sëñ Cheikh Thioro mii nga xam ne suñ dooma gis nañ cër bi nga ko jàpp cër bi nga ko jox te aw askan moom li may wax rek ñoom ñëpp jabarug sëñ bi lañ koo ci jàpp rek jàpp nga ñëpp kon tey gi nga ko tey ak jàpp gi nga ko jàpp ak fonk gi nga ko fonk Cheikh Mouhamadou Mountakha nga ko defal yoonu Mouride nga ko defal waaye Sénégal gépp nga ko defal te moom itam li jikko ji moo mën a seere ci moom te naw ko ci mooy dëkk bi ñor gi mu ko ñor ak fonk gi mu ko fonk ak taalibe bi gënee ci moom ndax mënoon na dama bokk ci sëñ bi rek doyloo ko waaye gis naa ne taalibe gi moo ko gën a itteel te xam ngeen lim doon ci yoon wi kon loolu dañ la koy dénkaat bu baax ngeen gën a ànd gën a jàppalante gën a taxawante bu ngeen ko defee rek yàlla dina leen dimbale ci li ngeen bëgg ndax suñ borom moom bu xol yi àndee rek du tas yaakaari mbooloo te aljamaatu rahma la ca desit mooy ngeen yàkkali wañu dara Sëñ Tuubaa dafa dikki nekk mu xaafis nekk mu jaddit mu xaafis ak mu jaddit loolu mooy li fi nekkoon nga téye ko seet la baax nga dem jëli ko dolli loolu mooy tax àggu fu sori ndax xam ngeen mbirum politique ni mu baaxoo demee bu xasee àgg ci kaw day wàcc waaye du yëg kon nag faw ngay seetlu ko mën a dolli loolu nag bu ngeen di diisoo di waxtaan di xool intérêt réew mi te xam ne itam li leen indi fii bu leen ko fàtte ndax ñu bare bari joxe nañ ci seeni bakkan ñoom ñëpp ci condition yu métti lañ nekk bàyyiwuma kenn nag condition yu métti lañ nekkoon ba yàlla def suñ borom muy joxe nguur jox leen ko kon nag bu ngeen dee fàttali ko loolu
lu bari dana woyof ci yéen te la ca topp mooy la Sëñ Saaliw waxoon Abdoulaye Wade bi muy door a toog mu ne ko mën ngaa jubal de waaye bul gestu sa ginnaaw bul gestu sa ginnaaw ndax loolu bokk na ci la ko dimbale kon yéen itam wala fi dañuy wax naan baayo bu fàttali koo soxla président Abdoulaye maa ngi fàttali ko ak kilifa diine gu mag goo xam ne fu ne jaar nañ fa ci seen diggante ñàkk neex bi mu doonee président moom ci boppam moo yónnee ñëw ne ko dama bëgg audience mu seet si ma kilifa ga gàntu ndax xam naa ne du gàntuk sax bañ waaye moom dana talatul loolu waaye loolu mooy ak defar ndax suñ borom Sëñ Abdou Lahad daa wax naa yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci waaye itam yàlla suñ borom itam bu fekkente ne dangaa nekk ak say moroomi ndaw la di xëccoo mu jox la nga ko mën a delloo njukkal mooy fàtte ak baale loolu nag jotiwut ak teg réew mi ci yoon ndax jub moom alxuraan ko njëkk a santaane laata nit àdduna yi di ko santaane waaye ñoo xam ne Sénégal gépp wenn xeet lañ jenn jëmm lañ waxuma sax ñu bokk ci ay tariixa ak julli di waaye Sénégal gépp suñ borom def na ko loolu nag lu ñu war a sàmm la lu ñu war a gën a dëgëral la ndax nañ xam ne kat jàmm ku ko amul dënk wuti kon nag yàlla defal nañu jàmm nañ fexe ba aar ko sàmm gi mooy tolérance ak ku ne am loo may sa morom ndax suñu saa yu daa wax naan ab ànd ñaara ko yàq mooy noo ma def la ni neen loolu day yàq ab ànd moo tax nee na booy ànd nit ànd ba da nga koy téyel sa bopp te boo ko bàyyee ndax boo ko bàyyee fu ko neex yemale ko fa nee na bu ngeen ko jox jëlaatee mooy noo ma def la ni nee na lu ci ne day ànd bu yàq mu ne ba ca des itam nit ku ne am na loolu la neex ci moom am loolu la naqari ci moom la naqari ci moom nag da nga koy muñee la neex ci moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Mbacke dégg nañ discours bu nu mus a dégg de léegi nag président assemblée nationale El Malick tàllalal ca fas li nga bëgg fii pas-pas du fi fecc koo Touba yëpp génn nañu teeru nañ la de tàllal loxo yi fasal li nga bëgg bu ñu paree ñu may ko ba gisee ak sëñ bi waaw na ñaan ba nuppi na ñaan lu ba nuppi waaw